ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ci barab bu tedd bi ci waxtu bu tedd bi doon keppaaru jëmm bi tedd di ñaan yàlla gën koo dolli kàttan gën koo dolli wér ba yéeneem ci diine yépp mu jëfal foo ko ñàpp ñu ngi dolli sant yàlla bu baax a baax a baax ci mbooleem yi nga xam ne yépp defal nañu ko te muy xéewal yu tedd yu mag ñu ngi ziar bu baax Mawlana Cheikh Sidi Mouhamadou Mukhtar te ñu ko noosi mam bayn anwaar te ñaan yàlla bu baax itam ba yéeneem ci diine lépp mu def lu soo ko njot mbokk yi tey ñu ñëwaat rek ci waxtaan ci tomb bu am njariñ ci diine boo xam ne itteel na lool suñu boroom itteel lool itam mboolem yonent yi yëpp itteel lool itam mboolem umma islam bi yëpp tomb boobu nag ñu war a waxtaane di tomb bu tedd boo xam ne daa bokk ci tomb yi nga xam ne daa misaaloo ne ruux ci jëmm nga xam ne ruux ni mu nekkee loo xam ne mboolem cër yëpp moo koy alimenté boo xamee ne ruux rek nekkul ci nit daanaka nit ki nekkul ndax amatul njariñ mënatul yëngu mënatul dal ñu mënu def lenn noonu la tom bii ñu waxtaane mel ci diine tom bi nag mooy al ittihaad quwwa maanaam booloo mooy doole mbooloo nag suñu àndee boole seeni force boole seeni capacité yi ñu am boole seeni xam-xam ci la seen doole mën a feeñ ci la seen capacité itam mën a feeñ ñu xam ne booloo nag daa misaaloon rek ruux bi ma ko waxee léegi ci diine waaye ñàkk booloo ak ñàkk ànd ak taqalikoo daa misaaloon nit ku lompañ koo xam ne mënul yëkkati benn cër mënul yëngal benn cër fi mu toog sax mënu fee jógee moo ko ñu ne aljamaatu rahma wal firqatu du'f maanaam mbooloo mooy yërmande mbooloo mu ànd boole seeni pas-pas boole seeni maanaam juhdu seeni itte yërmande la ci mboolem ñu ànd ca mbooloo mooma ndax bu doon lu diis ñu war a yëkkati la dana woyof toy ci ñëpp te kenn du ko yëg waaye nag tàqalikoo nag dafay jur échec dafay jur néew doole dafay jur tam ñàkk kattan fi ijtihaadil quwwa innama tajma'u hasa ma'an laa yuqawwi ahadun ala kasriha walakin innama takunu munfaridatan wa man sahula an taksiriha hakada maanaam booloo daa misaaloo rek ku fekk ay bant wala ku fekk maanaam garab yu ñu dajale nga boole ko boole garab yi mooy capacité garab yi nga boole ak seen kattan nga bëgg koo dam benn yoon ko nga xam ne loolu lépp lu may nekk ndax booloo giñ booloo moo leen may kattan ba doo leen mën a lor mu ne waaye boo taxale woon garab yi rek taxale bant yi boo xamee ne boo jàpp rek da ngay mën a dem ak saas yi loolu mooy booloo bu amee rek daanaka réussite day am waaye taxale koo su amee rek daanaka loo jéem rek da ko daal di mën wa nahnu al-basaru indama natahaddada lil ardi maa fa innana naqumu bi injaazihi bi kulli sahwala wa yusr boo ko bisaaree ci wàllu nit ñi ci wàllu doomu aadama yi tey buñ bëggoo taxawal dara bëggoo taxawal benn mbir loo xam ne dañoo ànd bëgg koo taxawal lu mel ni bëgg a taxawal benn miir wala bëgg a taxawal benn bërëb si àndee taxawal ko mooy gën a gaaw te mooy gën a yomb te kenn du sonn waaye boo xamee ne ku nekk daa taxaw fee ne man daal mënuñu ko taxawal saa man bu dul man daal mëneesu ko taxawal
loolu day jur néew doole te lañ bëgg a taxawal lépp duñ ko mën a taxawal. wa fi hada al maqal ba'd al ibarat an intihaari wa taawun. am na ñu wax ne nag booloo dëgg-dëgg mooy bennoo, am na ñu wax ne tam bennoo dëgg-dëgg mooy booloo, am na ñu wax ne tam booloo mooy dimbalante, maanaam ku nekk day indi ay fooram, ku nekk day indi lam man ñu boole ko, loolu mooy jur kattan yuy boole ba mën a tax li bëgg a def dëgg ñu mën koo def. ñi wax ne isnaani yamsilaani askaran bi nisbati ila fardil waahid, maanaam ñaari nit yu ànd nekk benn boole seen capacité daa mel ne soldaar yu jàmmaarloo kenn nit, soldaar yu jàmmaarloo ak kenn nit. bu nga xam ne ñaari soldaar yoo am kattan yore arme jàmmaarloo kenn nit, loolu daanaka du xeex, ndax kañ jëm ci moom dañ ko faagal ci saa si. kon ñi booloo dañoo mel ne rek ñaari nit yu jàmmaarloo ak kenn nit. kon ñaari nit li olof naan ñaara man kenn te nekk du bëri, loolu dëgg la, maanaam ñaari nit yu ànd ñu ëpp doole fuuf ci lu ñu war a def wala lu ñu war a taxawal te kenn nit ku bëgg a taxawal loola. mu ne tanaaqum al-zaahira lil aalam la yaqumu illa ala irdaad, maanaam yi ñu gis ci adduna bi mu ne fi lu mel ne tëli yi, lu mel ne aéroport yi, lu mel ne garab yeeg environnement bi yëpp loo fi ñu taxaw rek taxaw lu ñu ne ci ay safaan la taxaw, maanaam lu nekk dafa am contraire am bu tax loolu maa taxaw. ci misaal ku ne xamal ne nit doomu aadama wala nga ne góor jigéen mooy contraire am, ku xool xam ne jigéen ni yàlla bindee góor ak ni bindee jigéen bokkul, ni yàlla bindee asamaaw ak ni bindee suuf bokkul, kon lépp loolu bu taxaw rek contraire am moo ko dooleel ngir lañ bëgg a def dëgg mu mën a nekk. kon asamaan soo amul suuf liggéeyam li tax mu mën a feeñal kàttanam du mën a nekk, suuf su amul asamaaw itam li mu bëgg dëgg-dëgg du mën ko feeñal du mën a nekk. góor su jigéen amul maanaam li mu bëgg a feeñal dëgg ci njaboot ak ci aju du am, waaye jigéen su góor amul itam la même chose. kon lu nekk contraire am moo tax maanaam li ñu war a taxawal wala bëgg koo jëmbal loola mën a nekk. kon lépp lu taxaw dafa taxaw ci contraire, dafa taxaw ci face maanaam gauche droite, maanaam face ñaari face yu taxawee maanaam zaahir ak baatin. bu zaahir amee rek dëgg-dëgg baatin day am, ngir zaahir bi mooy dëggal baatin bi, baatin bi dëggal zaahir bi. kon ñaari face yooyu lu taxaw dañ ci def taxaw. moo tax waa ji doon ne lépp lu taxaw ci ay ibaadaat mooy ñu fi gis yëpp ci ay maanaam investissement yëpp lu ci nekk contraire am moo tax mu mën a taxaw. kon nga xam ne bu dee tabax bu fekkee amul suuf amul brique amul xëy na li ñuy wax maanaam ciment ak ci aju yëpp daanaka tabax du mën a nekk. bu ne lu nekk bëri woon ne man daal du ma ànd ak ñoom kon doo mën a wax tabax danga naan xanaa brique wala móol wala yu demee noonu. moo xaar nag al ittihaad mu ne samara li sajara, maanaam daa misaaloo ne meññeet ci garab, zaata furuu'in wa awraaq wal juzuu' wal juzuur wa hiya al axlaaq al faadila bi maratiha. mooy daa misaaloo ne rek booloo daa misaaloo ne meññeet ci garab, meññeet leen la ci garab gi am na ay meññeet, am na ay xob, am na xas, am na ay reen, ay front, am na ay maanaam am na ay reen, am na ay xob, am na ay bànqaas, am na meññeet. kon yooyu yëpp nag su fekkee benn amu ci da mën a wax garab, ndax bu dee reen bi daa beru ne nekku ci garab bi da nga naan ah lii de reen la waaye du garab, wala nga lii xas la, waaye ànd gi ànd nag moo tax nga mën a wax garab. mooy am na ay reen, am na xas, am na ay bànqaas, am na ay xob ak yi ci aju yëpp. kon nag ànd googu ñu ànd ñoom ñooñu boole seen kàttan moo tax ñuy wax garab. waxadana an yamkinuna an nafala alqail jiddan maan yumkinuna an nafala alkasir. ñu xam ne maanaam mbooloo mu tuuti lu ñu mën buñ boolewul seen kàttan danañ mën lu ko raw. mbooloo mu tuuti lu ñu mën suñ boolee seen kàttan danañ mën lu ko raw. kon daal lu ñaar man daal bu ñett ñëwee ba ñeent ñooy gën a jekku la ñaar ñooñu mënoon. kon nag boole kattan yi lu war la te lu baax la. moo tax su ma wax ci alxuraan daane waaye na jundanaa lahumul ghaalibuuna, maanaam islam daal lu yàgg-yàgg mooy féete kaw.
kon buñ xoolee gis na ba tey islam ay capacité am dooleem ay investissement bi yëpp daanaka yu bëree bëri fis maanaam dese naa fis lan kiy déggee mooy desee benn ak desee booloo moo indi daanaka échec boobu mu naa kullu xawiyatin daifa maanaam takun muwahhida waaye itam mbooloo moo gis ñu ànd te mënuñoo taxawal dara jàppal ne dañoo mbooloo lañu waaye booloo wuñu dañoo ànd rek waaye seeni capacité booloo wuñu ko moo tax mënuñoo taxawal dara kon mbooloo ak booloo daa bokkul mbooloo mën naa am moo ñoo ngi ànd ñun ñëpp ci mouvement ensemble bi waaye suñu capacité suñu ko boolewut nag doo mën a booloo maanaam dañuy nekk mbooloo moo xam ne dañuy booloo ci lépp lu bëgg a taxawal ngir mën ko taxawal kon nag ñaar yooyu yëpp lañuy boole muy booloo ak mbooloo dañuy am mbooloo mi pare bokk bëgg-bëgg bokk yéene bokk jëf mu mën a tax dinaa taxawal dara loolu nag li ciy dégg mooy mbooloo moo gis ñu néew doole la gën a fës ca la tax ñu néew doole mooy seen capacité yi ak seen kattan dañ ko boole wu mu ne iza tahada al afrad al xatia naamal asadul jaay maanaam saa bu ñu boolee pàcc diine yi suñ ko boolee yi am galee ci diine daanaka ay pàcc ñii ne fii naan ñooy jiw ñii naan ñooy nangam ak nangam soo boole woon pàcc yooyu ba nekk benn kuréel mu ne da nga gis ne asadul jaay maanaam gaynde yëpp danañu tëddi ngir xiif bu tar maanaam ñi yàq ak ñiy tasaare danañu tëddi ngir duñu am lu yàq waaye bu dee mbooloo moo gis rek ma nga taxaw di korkoral naan man daal du ma ànd ak diw damay taxaw fii daal ber sama boo sama mu yoon ber sama mbooloo di doxal sama doxal bu loolu amee nekk ci penc bi day dem ba kattan yooyu ñu séparé dafay jur échec ndax daanaka du ma taxawal dara moo tax mu daal ne bépp kuréel yi def ay pàcc suñ ko déggee moom da ngay gis ne dëgg da ngay réussir total boo xam ne day am mu daal ne yadullahi ma'al jamaa maanaam loxo bi yàlla dafa nekk ci booloo yàlla ñi booloo la àndal ñi booloo la dimbali ñi booloo tam lay yërëm dana leen dimbali ci li bëgg a taxawal dana ko ma taxawal dana leen yërëm tam ci lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko mu dimbali leen ci ñu xam ne jëf yi ak yi ñu bëgg a taxawal benn du ma taxawal lu dul ne dañoo boole kattan yi ak capacité yi dañuy dem sax ba gis ne mbindeef yëpp nit ñi seenu ñëw àdduna yëpp dafa dépendre dafa àgg ci ku nekk sa morom nga jaar maanaam yow ci sa waajuru góor ak bu jigéen nga jaar sa waajuru jigéen ak sa waajuru góor seen waajur lañ jaar amul kenn ku ñëw te amul foo jaar kon ni yàlla toftalee ñëw gi day misaaloo ne ku nekk am na foo jaar ngir mën a ñëw kon nag booloo buñ booloo ci góor ak jigéen moo mën a sabab njaboot mën a feeñ njaboot boobu nag feeñ si amaat suñu demee ba màgg ba war a tekki soxna njaboot dañuy feeñaat nga se kon ñëw gi dafa toftaloo kii dafa jaar ci kii jaar ci kii jaar ci kenn kon kenn ñëwut rek na cëpp saa nga jaar ci kenn ku nekk am na foo jaar lañ ci dégg kon booloo giñ booloo nag moo tax maanaam adduna di wala mooy nit ñi mën di juddu ba fii ñu toll ba adduna tukki moo tax leen saa wax ne maanaam jullit ñi ci seen ànd ak seen bennoo dañoo war a mel ni rek wenn yaram woo xam ne cër bu yëg métti rek cër yëpp yëg ko ku ne xam nga ne bopp si métti cër yëpp dañ ko yëg nopp sax bu lay métti cër yëpp yëg ko loolu jullit ñi war a mel ci seen bennoo ngir li bi nga taxawal dëgg ñu mën ko taxawal wala ngir ba fay àgg dëgg ñu mën faa àgg moo tax sama ci alxuraan daane wax tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen ngoy ci mu yàlla ko bay taxaliko hablullahi mooy alxuraan ak sunna alxuraan ak sunna bu yëpp dellu woon kon dañuy gis ñëpp dañuy bennoo ci objectif mooy ci jubluwaay ak ci jëf ak ci jëflante kon ñàkk dellu ci alxuraan ak sunna jur na taxaliko bu bare bare ci jullit ñi ak mboolem yeneen jamaat yëpp muy tarixa yeeg yëpp gis ngeen ne ay pàcc lañ def daanaka loolu jur na daanaka ñëw doole bu rëy rëy bu am seen biir mu daan ne isa taxadal quwa bu ngeen boolee kattan yi su ngeen boolee kattan yi wa huwa al binaa wa namr ci ngeen moo tabaxe mbooleem tabax yi ngeen mën a tabax ku ne xam ne fii ñu nekk kattan yi boole moo ko jëmmal ku ne xam ne li yi nëbbu mënuñoo ñàkk yi feeñ te mënuñoo ñàkk kon li nëbb bu ne man du ma nëbb dafa war a feeñ te moom daa war a nëbb
li feeñ ne man dama feeñ dama war a nëbbu te moom daa war a feeñ anarchie am kon ànd gi ñu ànd nangoo toftaloo mooy nangoo dend nangoo suudewul nangoo ànd moo jur ñu mën a am jumaa ju toll nii bu doon biri bi dana man du ma ànd ak ciment bi du ma ànd ak fer bi kon doo mën a wax jumaa kon nii noonu kon ànd ak maanaam boole kattan yi ci lañ mën a amee li bëgg a tabax lépp ci mën a tabaxee mu ne war na maa yi maanaam xéwal ci la ñëwee itam ngir ku nekk da ngay mën a gis njariñ gi sa morom maanaam boo xoolee itam xadaaraat yi maanaam mbooleem li ñu bëgg a jëfandikoo lu mel ne tëli yeeg lu mel ne yeneen maanaam stratégie structure yëpp bu ki nekk taxaw li mu taxaw kattan yu boole moo tax mu taxaw dafay tax tam nit ñi seen kattan day dooleeku ku nekk da ngay mën a avancer ci sa adduna ndax da ngay gis ki sa morom néew ci yow sa morom gis ci yow lu néew ci moom nga jariñoo li ci yow li ci moom mu jariñoo li ci yow ku ne xam nga ne ku bëggoon maanaam lal ku bëggoon lal boo mën a boo mën a jëfandikoo ku ne xam ne ci menuisier bi ngay dem waaye ku bëgg ñëw yére ci téer bi ngay dem menuisier moom bu dee man daal ajoo ma yére bu ma sol kon àdduna tukki ni maanaam bu téer bi ne man daal bugguma lal bu ma tëdd kon ku nekk day manqué waaye dax li ci menuisier bi maanaam téer bi soxla na ko li téer bi menuisier bi soxla na ko kon na ku nekk lan la yaa jox ci xam-xam nañ ci jariñante loolu mooy li taxaarafu bi yàlla waxee ci ne dañoo bind nga nekk benn peuple maanaam benn umma def leen ay xabaayil ay giir objectif rek mooy ngeen dimbalante li taxaarafu kon dimbalante googu rek ku nekk dafa am lu yàlla defal loo xam deful sa morom ku nekk war a jariñ sa morom ci li la yàlla defal loolu mooy tax suñu dund mën a jag moo tax suñu ànd itam mën a mucc mooy tax itam suñu li maanaam suñu investissement yëpp mën a taxaw mooy tax itam suñuy noon bu ñuy fexeel dañuy moytu bari waa na nit koo xam ne ki noonam maanaam ci xaritam bu ko jigee loolu tey noonam jaar maanaam suñuy noon day wane suñu biir mooy noonu islam ñoo xam ne seen itte rek moo taxali ñu léegi nag ki ñenn ñi nga xam ne maanaam noonu islam lañ tamit ci biir te dañuy jaar pour mën a percer pour mën a yàq li ñu bëgg a yàq yëpp moo tax su ma wax ci alxuraan daane shara'a lakum mina diini maa wassaa bihi Nuuh li yàlla joxoon Seydina Nuuh te muy diine joxoon ko Ibrahim joxoon ko Seydina Moussa moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko an aqiimu diina wa laa tafarraqu fiihi na ngeen taxawal diine da ngeen taxalikoo mukk maanaam na ngeen ànd taxawal diine da ngeen taxalikoo maanaam taxawal diine googu nag dafa laaj ay sacrifice yu bari waaw maanaam ki war a jiitu ne jiitu ñu war a topp nañ toppee loolu bokk ci li nga xam ne moo ñu dund lii moo taxawal diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'dan mu ne maanaam julli ak morom dañu war a mel ne ay tabax miir maanaam ci suude ak këlewu kon bu ñu toppantee rek toftaloo danañ mën a am kattan danañ mën a mucc suñu xoolee nag suñu borom subhanahu wa taala buy wax sax ci ak nit ñi du tudd kenn ak morom bi bu waxee ñëppay xam ne ñëpp lay waxal bu ne yaa ayyuhal ladina amanu boobu ñu gëm yàlla lay waxal bu ne yaa ayyuhan naasu boobu nit ñëpp lay waxal bu ne yaa ayyuhal insaan du maanaam yëpp lay waxal amul kon yàlla du wax sax individu du wax sax ak kenn ñëpp lay waxal raar na mu wax ci avant nga dégg mu tudd kenn wala boo ko tudd misaal la kiy joxe rek ngir ñi ñëw mën koy jànge waaye yàlla li ko jox rek mooy benn jullit ñi ak seen ànd ba bu wax ci lay wax ko moo tax ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi foofu ñëpp a déglu yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm foofu ñu gëm ñëpp dañuy déglu yàlla sax bu addu ci jame ak ci jame lay addu maanaam ci booloo lay addu waaye du addoo ci kenn kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax wa qaala sallallahu alayhi wa sallam innamaa ahlaka man kaana qablahum su'aaluhum wa ixtilaafuhum alaa anbiyaa'ihim sallallahu wax na ne li arab bi leen jiitu woon ci ay xeet leen dong la mooy bari ak laaj ak wuuteeg seen i njiit kon mi ngi mel ne nga am sa kilifa diine boo xam ne lu nekk rek nga di ko laaj waaw laaj bu bari boobu nag mën naa jur sax nga laaj loo xam ne maanaam du la ki tontu ndax attunoo réponse bi wala sax nga wuuteeg moom ci lu mu bëgg wala nga wuuteeg moom ci lu mu bañ bokk na li aragoon ci xeet yi jiitu te bari na ñun dal ci jamono bii
wa qaala taala inna lazina farraqu diinahum wa kaanu shii'an lasta minhum fii shay'in su ma wax alxuraan ci alxuraan daan ne ñi nga xam ne dañoo tàqalikoo ci diine maanaam ci ay gëm-gëm lañ tàqalikoo te muy diine képp moo leen boole ba tàqalikoo ba def ay pàcc mu ne dañu bëgg nag néew doole lool ba koo ci xool nag da nga naan kii de xanaa mënul dara mu ne kenn ci ñoom néew ci dara lasta minhum fii shay'in amu ko ci ñoom ku nekk dara maanaam ñii naan ñooy jur sangam ñii naan may jur sangam ñii naan ñooy jur sangam loolu dafay jur kenn ci ñoom du nekk dara ndax ku nekk doo mën dara kon nag tàqalikoo googu dafay jur kenn ci ñoom du mën a taxawal dara wa qaala taala su borom ci alxuraan daan ne bu leen mel ne ñi nga xam ne dañoo tàqalikoo ba pare wuute te li ñuy tafarraqu waxtalafu tàqalikoo ba pare wuute tàqalikoo moom lu yàlla bañ na ndax échec lay jur wuute nag moom mën naa nekk ndax wuute moom li ci ëpp ci ay gis yi lay nekk rek waaye bu wuute amee saa bu dugg see ngeen ne ñëpp bàyyi la ñu wuute ak seen morom topp dëgg bi loolu mooy ñaar yu wuute booy nga am xalaat ci benn mbir sama am ci xalaat bu dëgg see ngeen bàyyi sa xalaat te topp dëgg bi mooy xalaatam topp dëgg yi ngeen dégge waaye bu dee ni nga ko bàyyi ni nga wuute bàyyi kon kenn ci ñaar du ànd ak moromam te dëgg feeñ na mais ñu bari ma jaa'ahumul bayyinaat bu dëgg feeñee rek bu dee da ngay bàyyi si position bi nga jàppoon fekk si dëgg loolu mooy yoon wi su borom nag tagg na lool way gëm yi ci aaya bii ma wax léegi mu daal ne li cee rek junj mooy daa bëgg ngeen bennoo dañ jamaati fa na'aahum an ixtilaaf wal firqa nee na ngeen bennoo te bàyyi tàqalikoo gi mi ngi ciy xam ne itam ne ñi leen alagoon séerum njëlbeen mooy ñi nga xam ne daal dañuy nangu ay nit di dugg seen biir di leen jaxase bari na ñoo xam ne moom jaxase mooy seen biir maanaam mbooloo muñ gis ko ànd rek dañ leen taxale ñooñu nañu wooye maanaam naafiq yi am na ci jullit ñi am na ci mbooloo yëpp loolu nag mbooloo mu nekk waroon yoo am ak ñëw ak xeeñ ba xàmmee ñi nga xam ne ay yàqkat lañu ak ñi nga xam ne dëgg ay li borom pas-pas lañu loolu nag soo xamee rek dina tax su nit indee xibaar ci yow da nga ko mën a vérifier ba xam wér na wala wérul kon alxaana in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu bu ñu indee xibaar boo xam ne wóoruwoo ko vérifier ko ba nga koo jàllale kon tasaare lu ñaaw ak maanaam jàllale xibaar boo vérifié wul loolu day jur yàq ci diine boo xam ne day am léegi moo tax suñu wax ci kàddu seel daan ne ana lu tax jullit ñi mënuñu boo rafetal jikko yi ñun jullit ñi ñaaka rafetal jikko yi mooy taxalikoo gi am tey gis nga maanaam ba ci nga xam ne ñooy woote bi si diine yi ma def misaal lu mel ne Magal Tuubaa bu amee da nga gis ko naan man de du ma murit wala nga gis ko naan sax Sëñ Tuubaa ñun la woo mel ne ñi wax loolu sax dañoo desee dégg njàngalem ki tax kii topp ñoom moo xam muy tijaan moo xam muy xaadir moo xam ku mën a doon ñàkk dégg ki tey topp moo tax ñuy tàqale maanaam nitu yàlla yooyu ndax yàlla dañoo tere woon nañu bu leen tàqale yonent yi daana fara bay na xajam mi rasul yi bu leen tàqale yonent yi kon noonu la ñu teree ko tàqale wala yi benn objectif lañu am benn yéene lañu am benn jubluwaay lañu am kon yàlla day tere ku leen tàqale kon nag maanaam tàqale ko boobu nag di ko sabab bokk na ci maanaam di woote ay bis yoo xam ne sa yéene rek mooy taxala juriñu ay yàq pas-pas yi loolu kaddu seen indi na ko maanaam ñi nga xam ne dañuy woote ay bis seen yéene mooy leneen la lu wuuteeg li nga xam ne moo dëgg moo tax a jóg diine loolu da ciy am ak tam maanaam xasate ak ngaññante maanaam xasate ak ngaññante gis nga mën ne ba ci biir si ak yi ba ci bisu diine yi sax dañuy xasante ak di ngaññante ci yoo xam ne daanaka wuute gi war a dëgg sax daanaka du diine waaye ku nekk sa bakkan rek daanaka ci ngay génn kon nag yooyu yëpp daanaka ay ixtiraaf yoo xam ne diine da koy bañ bu baax a baax a baax moo tax xam daane falaa tanaasaw fa tafshalu wa tadhhaba riihukum wasbiru inna allaha ma'a sabirin bu leen xëccoo bu leen tàqalikoo kon see kattan day dem day ñëw kattan tàqalikoo ak xëccoo moom daanaka mbooloo mu tas moo ko tas mbooloo mu am ak yàq rek moo ko indi mu tàqalikoo ak xëccoo ak yeneen yu demee noonu mu ne rek bu ngeen bëggee bennoo na ngeen muñ mooy wax inna allaha ma'a sabirin ku bëgg bennoo sa morom fa nga muñee ko ndax leen nga ànd ak nit te li nga bëgg xëy na mu dox ak yow doxewut noonu kon boo ko muyulul seen ànd du mën a yàgg kon nañ muyulante bokk na ci li tax dëgg ànd bi mën a yàgg bennoo gi mën a sax booloo gi mën a wér moo tax sëñ bi wax ci xasida boobu madame Chibaye ne wax bi naa bakkaar xanaa maa taxabu bi la siqa yàlla nañu may ñu am jikko yu tedd
boo dee soppante te bañ a noonu kon al axlaaq kon jikko yu tedd mooy sabab mooy waral mbooloo mu suudewu foo yaa nekk jikko yu baax yu tedd ku nekk sàmm sa xaqi morom kenn may jege sa xaqi morom toll na tarafatul ay nii ci li yox al muamala maanaam jëflante yi ñu di ko rafetal bañ a jalgati xaq yi wax yi ñu di ko dëggal ci di ko def jëfi ñu di ko dëggal ci di ko matale maanaam bu kenn jalgati xaqi kenn la boo koy mën a sàmm mbooloo ba seen bennoo ak seen mbooloo mën a sax loolu nag dana sabab dana jur tam bëggante nit boo ko ormaalee maanaam ormaal ay xaqam maanaam jalgati wu mbiram mu bëgg la waaye nit soo ko tooñee wala nga xas ko wala nga ayuba jëkki moom dootu la mën a bëgg kon nag rafetal googu nag lu am solo la dana sabab bëggante te bëgg boo amee rek si xaxatee dem muy noonoonte ak bañ a deraat dem kon yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax moo tax suñ bi wax ci xes xasee daan ne du ma xuloo muslimina kullahum yàlla na nga tàppe xolu mboolem jullit ñëpp ñu nekk benn te bu leen jàppee li ñu jëf ci ay sabaan kon nag boole jullit ñi ak seen benn lu ñor yàlla la lu ñor yonent yëpp la waaye lu ñor wàllu yëpp la ba ci côté de gis ngeen ne li bari ci ay xasidam daf ci fésal ni mu bëggee ni mu ko ñoree benn jullit ñi rawatina benn kuréel gi kon yooyu yëpp ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax ñu xam ne benn googu dafay dimbali xeet wi daf leen itam dimbali ci mbooleem yi ñu bëgg a taxawal yëpp ñu mën koo taxawal ci ay jëf ci ay xalaat ci ay jëflante yëpp ñu mën koo jëmmal ba islam mën a jëm kanam ba faw te fil xiyaam yëpp itam dana mën a deñ kon ñu góorgóorlu baax ci benn le kàddu yi benn le jëf yi benn le wax yi benn le yéene yi benn jëflante yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu وليس له مثل هدانا الخليل هو الموجد الأكوان والخلق كلهم سميع بصير قادر ويجيب